J'ai une fille de 5 ans et par respect pour elle, par respect parce que émission biñu def ni tay, dans 10 ans, nañ ko tégaat. Et dans 10 ans, elle aura 15 Qu'est-ce ans. que doom wax rek man après ñu supprimer ko? Elle aura 15 ans. Donc du coup, tay lepp lu may wax fi day doon lo xamantene lu rafet lay doon, lo xamantene du nuire image am parce que image am aussi c'est très important pour man. Man sincèrement dununa lu metti mais je peux pas di jarat ci lu metti li ma dundu dununa metti bo xamantene tay indi na divorce sama digante ak sama ex borom kër ba yoon am ci wàll Yoon da cey amone yoon waa yoon am na ci wàll mais tey je peux pas me permettre tey di toog fii di wax lii moma jotee ak moom ou lii moma jotee ak moom par respect pour ma fille dund naa ak moom sëy naa ak moom 6 années de mariage presque 7 années de mariage et tey sama ngor ak ni ñu ma yëree sutura ni ñu ma yëree tey mënuma permettre ma toog di wax tey la moma jotee sama borom kër wala di xaawi sutura sincèrement. Ok ci morso bi da ngay wax sa doom justement parce que morso bi sa doom nga doon waxtaanal da ngay wax sa doom laaj yi lay laaj yëpp mënoo ko tontu. Ok kañ nga ko nar a tontu? Parce que comme 5 ans la am nii mënoo ko tontu d' accord nangul nañ la ko léegi kañ nga ko nar a tontu? Waaw sama doom tey am na loo xamante ne du ma ko mën a tontu ci laaj yooyu parce que tey sama nawle la te bëgg naa mu xool bépp entourage am képp ki nga xamante ne jege na ko jege na papaam jege na yaayam wala moom papaam en personne bëgguma tey muy am benn image ci ñoom. Bëgg naa tey sama doom bu jàkkaarloog papaam mu xool ko am fierté nekk doomam am fierté sant gise bokk si famille boobu noonu. Donc tey sama doom am na question yoo xamante ne vraiment duma ko di man di répondre. Ok sànq wax nga ne yoon am na ci yoon pour bañ a dugg ci li may tooñee gars yi profondeur xuutaayu problème bi ñu yam ci kaw rek yoon fu mu ci toll. Waaw ñu ngi si procédure divorce civil. Mais divorce si islam tas nañu divorcé nañ 3 fois say mënatul am sama digganteeg moom. Ok d' accord. Moo tax mu son bi tudd Idda je vous rappelle son bi Idda la tudd et c' est disponible sur YouTube mën ngeen dem ci YouTube Mia Gisse c' est ça. Comme on l' entend. Mën ngeen dem ci YouTube Mia Gisse mën ngeen seetaan foofu li nga xam ne moom mooy intégralité morso bi neex na trop maa ngi leen koy suggéré ñun ñu ko jot a seetaan moom la ñuy décortiquer sànq ba léegi. Maintenant li nga xamante ne nii moom mooy jigéen ñi ban message nga leen di jox par rapport ak li ngay wax ci morso bi yëpp ak li nga jot a dund sa expérience ban message ngay jox jigéen ñi? Maa ngi jox jigéenu Sénégal ñu muñ parce que quoi qu' on puisse dire Sénégal dañoo yar ci muñ. Déggal sa jëkkër lu mu la wax nga def lu mu la tere nga bàyyi c' est vrai mais à un moment donné am na loo xamante ne da nga koy dund pour préserver wala yow pour sa psychologie doom ñi lay entouré il faut vraiment nga jël une décision. Divorce neexul kenn souhaité wul di sëy ba pare di si génn mais day ngay toll benn période boo xamante ne il faut nga metti na mais il faut nga jël sa décision ne serait-ce que pour toi ta santé psychologique santé mentale mais aussi pour sa njaboot. Donc ma leen di wax ñu sëy ñu muñ bu baax a baax mais muñ tamit dafa am limite am na yoo xamante ne kenn lu ko muñaale. Léegi comme Aïssa Thiam ak Aïda Mbène buñ fi nekkoon dañ naan ma góor ñi nag lu tax lu ñu wax moom ñu wax ak góor ñi et nous les hommes ñun nga xam ne lu jiit njaag ñooy njaag sikk nañ lool sama mbokk góor yi tey boo amoon sa góor say càmmoñ message boo leen di jox par rapport. Ma leen di jox mooy ndeysaan jigéen dafa jóge kër papa ak yaay ñëw sëy si buñ koy muur dañ la naan xelam matul bugguma jaar ci tur boobu noonu sax donte que d' accorduma si mais def ci guillaume waa damay def guillaume rek kooku jóge si papa ak yaay ñoo fekk si la da nga ko war a uuf da nga ko war a yiir da nga war a nekk papaam nekk yaayam da nga ko war a yërëm kooku tey dafa war a doon koo xamante ne da nga ko war a protégé et tey
may ñaax sama mbokk goor yi sama caamin yi ñu protéger seen jabar yi protéger seen jigéen yi ah.